Médina Cheikh TV, notre chaîne de lumière. Médina Cheikh TV, notre chaîne de lumière. ndax mbir mi dafa leer naññi lan la ñoo tuddee ndox muy daw ci biir ros na moo mel ci leeraay noonu la tariqa tijaaniya leer la ñu la sant mooy jug fajar teel lañ la sant julli suba tisbaar jot nga julli tàkkusaan timis gee def sa laazim def sa wasifa def sa xadaratul juma maandu sopp xalifa Mawlaay Cheikh Ahmad Tijaani Chérif yi loolu lañ la sant lii de du dugal kenn ci benn loos lii àjjana la jëme nit waaye bëggal kii bañal kële fa mu féete bokk leen fa nangam kii dafay liggéeyal Cheikh mais liggéeyul ke sa maam waxoon na ci moom nangam nga topp yooyu di dem moo lay dugal ci lëndëm ci waaw mag ñi kenn ku ci nekk dafa liggéey ba sampu basam tay soo dee taalibe Cheikh Tidiane Chérif dëgg te muy dëgg ci yow foo dem muy malaan war nga fa mën a toog wasi waaw boo demee kër Cheikh El Hadji Oumar mën nga toog wasi boo demee kër Seydil Hadji Malick malaan ba yaatu na loolu mën nga toog wasi boo demee kër Baye Niass de même boo demee ci cana ba yi de même kër Sëñ Abbas Sall de même xanaa du malaan ba nga gis ak Cheikh Tidiane waaw leneen loo fa gis da yàgg fa gis waaye nekk waaw tànk kay wasi bi xanaa nga dem koo xam ne moom lañ naan bu ñu defee 100 ñu ni ñoom 200 la ñuy def wala istighfar fanweer ñu ni ñoom 1000 la ñuy def waaw kooku moom mën nga yaa jàng may bi waaye tànk la ngeen di def muy nombut usité ñoo yam ca malaan bi ni ko Cheikh santaane foo toog mën nga wële waaw waaye tey gis nga koo xam ni foog na ni fa mu bokk daal su dul foofu rek du feneen loolu mooy feebaru Sénégal te da nga koy gis nag ci kër yëpp waaw am na ñoo xam ne boo waxee non man du ma wasifa Tiwaawan parce que man bokk ma foofu boo waxee ñii non man Medina Baye du ma fa wasifa ndax man bokk ma foofu mais xanaa da nga xamul fu tarixa bi duggee ci Afrique de l'Ouest ci Cheikh El Hadji Oumar la jaar kon balaa ngay bokk fenn kon mënoon nga dem wasifa ci Cheikh El Hadji Oumar parce que moo ko dugal ci Afrique de l'Ouest waaw ñu bari loolu la ñuy fàtte xamul tarixa bi Cheikh El Hadji Oumar moo ko dugal fii ci Afrique de l'Ouest waaw kon moom moo ci gën a nekk légitime ñi te ñoom ña ngay wasifa fële ña ngay wasifa beneen kër ñi ngay wasifa fële waaw kon malaa ñi benn li ci Cheikh El Hadji Malick liggéey kenn liggéeyu ko ci boo demee à l'extérieur li ci Baye Niass liggéey ci tubaab yi ak ñeneen kenn liggéeyu ko ci boo ñëwee fii de même ku ci nekk mi ngi liggéey te mag ñi lu leen ñoroon mooy yàlla yonent bi Mawlaay Cheikh Ahmad Tidiane Chérif moo ñu gën leneen ñoru leen tànn naa tey Médina Cheikh TV bërëbu leer bërëbu Cheikh Tidiane Chérif mi nu jox Seydi Mouhamed El Cheikh sang bi di fi jàngale di fi seddale leer yi moom Mawlaaya Seydi Mouhamed El Cheikh sunu yaakaar